am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko Oui, merci. Kok yang gede manggil. Bismillah. Ah, bon? Waaw. Loolu la. Ah, damaa ci internet bi rek mooy loolu. Waaw lan moo tax yow doo ñëw si waañ bi dimbali ma ñàkk nga jom de. Ah, pourtant man booy toogu damay ñëw. Kañ nga ko dugg. Ah, dangaa ñàkk jom nit buy togg yow doo ñëw dugg si waañ bi xool li may togg lan la ndax ëllëg ak si biir yow dangay yaakaar ne man nag yow rek ñooy dëkk ba laa yow mi dee du dangay am jëkkër dem sëyit loo koy toggal. ah man pourtant mën naa mu xam sax ak spaghetti bu am omelette. yow yaa ñàkk jom mu naan spaghetti bu am de loolu góor ñi sax mën nañ ko. ah waa bis doo ma ci encouragé sax après ma góorgóorlu. loolu daa laaj encouragement waaye wax nga dëgg am na ñu ko mënul de. waaw waaye dee du tee nag deel ñëw di xool. waa doom day namm naa la de. romb naa la. 3 jours gisuma la xaw ma ci loo nekk ci sama bopp rek. lëlu bi laa dul man. di seet koo xam ne day toog rek mel na garab. baax na man lu may def màggat man de bu ma xëyee sangu toog sama kër gi su ma ko génnee damaa am soxla yu may doxi dellu si waat. dangaa war di yéen nag. na fe yow liggéeyu kër gi.
xam naa ne na fa yor liggéey kër gi yëpp ndax romb naa ko fee ma ngay raxas. ah kon jeex na lu may def waaye nag dangaa war a sañse ba jekk génn nit ñi xam ne yow mi muuru nga ba muri te danga cee mujjee jonga ma yaa ngi seetu bu baax sax waaw baax na waa léegi su ma génnee fu ma jëm xanaa doxantu sax ci tali bi baax na nit ñi gis la dégg naa la man daal xoolal boo mënta doxatu sax del toog di sinap di ma ko envoyé ma koy estati est-ce que sa doomu jiit la boo ko defee comme sa doom du doon sa doom. dina fekk mu bàyyoo la ba pare. ah bon. ok loolu dafa xawoon jaxasoo sama bopp bi. leer na. Bibi yow daa jar ngaa bàyyi ci réew mi de. wóoy ci lu baax. mag de. du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. ah loolu de am na moom. mooy loolu. noonu lay demee te nga ab góorgóorlu. waaye fan yëpp maa la gis nga takk sa piercing bi foo ko jëlee. fan yee laa ko def pourtant tàggu naa maa de. moo la autorisé lii. oui. yow mos ngaa gis man ma piercing. non même pas. yow lii virgule ci sa kanam. non non Jean gisoo moo tax ma def ci jaaro bi. comme dañuy jàpp dama ko monté. noppil. mu naan dañ may foog ne dañ ko mot yow rusoo. mais bisu man tàggu naa ma. karma laa nga naa ma maa. yow maa ba nga ko waxee est-ce que wax nga ko danga koo bëtt ay xawma lan ak lan ak lan ak yow lu virgule li yow gis nga ma man ma piercing. te pourtant maa la mag. yow lii ku la gis est-ce que dina la nawloo dina la jox cër. mais lii kese lan may ñàkk a nawloo. jox ñu la cër de am na ku la koy wax am na ku la ne yaa ngi rafet. mais bah oui bari na sax. bah non nag là tu te trompes ma belle c'est un peu vulgaire et c'est beaucoup vulgaire même c'est pas un peu du pour xale dangay bàyyi ba tollu si nga def ko yaa ngi nii def say bët laa say coxalon ko xawma loo def yaa ngi ree sa musiba baaxul dès demain wala si kanam tuuti nga dindi ko balaa nit yi di la fi fekk nit dangay xool lu rafet nga koy def ñu nawloo la si bul di xool loo xam ne nit ku ko def kenn du ko nawloo nga koy def rafetoo. waaw baax na t'inquiète dinaa ko dindi. waaw baax na boo paree nga jóg xooli sa leçon yi. Bintu tasee na ma ak moom may dem marché waaye Bintu nii ma ko gisee nii soo xoolee yaramam bi xam na xale bu ndaw ko yor yow nag toogal rek. Bintu de maa ngi liir ay statem kon baax na xam naa ne mi ngi ci dara waaye nag bul fàtte ni yëfu xale rek lay def. yow Bintu lim la màggee fas kaa mën a daw. loolu kay kenn waxatu ko. yow yaa jël sa bopp bëgg koo màggatal bëgg a meere kon toogal ñu dénk la doom nga toog ne dangay gérer xalaatuma ko man xaroo ma ko gën a booy dund dangay def yëfu koy dund soo deewee ñu ñaanal la fukki xulwa ak ñaar yàlla jéggal la. ay lii ma def nii. mooy sama devoir. dëgg la maa ngi ci sama yoon wàcce gu ma ko benn yoon. ah kon neex na. waaw Bintu nag moom ah xëy na li tax mu def loolu moom moo ko xam ku nekk li nga xalaat rek ngay def. yow daal li nga def nii du sa defin damaa bëgg nga mel avant. ok. yàlla baax na. waaw temps yii nag dama am ku ma la bëgg a placer de. man mi waaw sama xarit bi. kaam gaay nag gaaw kan la xamoo ko. kan la temps yi da lay def statut fu ne ma commencé di ko suivre stat fii WhatsApp TikTok Instagram fu ne laa koy topp. say vidéo lu ma dugal mu ni ma send. ban booy la waaye man yàqu ko bala mu naa ma send ko. ana xamoo ko. ana booy ana xam naa ko. xam nga ko bu baax xam naa bu baax. yaa ngi bàyyi sa loxo de. sama jigéen la tamit. te wóorul ma instant bi sa koom-koom bi mi ngi xaw di yàq. temps yi soxla naa temps yi booy li may tërënoo métti. waaw léegi doo ko jël. aw nga xaar ko jël ko. dara la yow xale bi gisoo ni muy def noonu yow nga bëgg a toog nii rek stand by bàyyi noonu. xale maa ngi gis. yaa ngi koy gis di wéy. waaw. su ma ko jàppoon tàngal yaram moom bàyyi bu yëpp de ci yow la nekk. waxul boo ko xamee boo ko xamul yëpp wax naa la ko. léegi puisque yow bëggoo def say premier pas léegi bàyyi ma placer la ko. comme ça nga rij lu neex. dégg loolu. yii da nga yëngal sa ndigg booy moo ko wax bëggee. sama yaram baa ngi daw. bilaay baa ngi daw sedday. xam li ma la wax moo tax ma tegal la ko nii. nga xam naa ne yooyu ngay wër te da ngaa sonn temps yi. non du loolu da ngaa xam lu neex. waaw gis nga topp ci entraînement yi te doo am foo ko xam sotti. man sama doomu raame gars yi dañu koy lim ak ay bagages yooyu noonu. waaw mais kenn du yow. maa ngi nii. maanaam di nga xam lu bëgg. roy du ndróog pire te man fii lay baa nam ngi maa nii. ngi say xeetu waxtaan lay nam. yaa gis lii. kon googu baax na fu mu bàcc ko xam nga. yow kaa ma xamal leen doo ci sonn. doo ci def dara man maa lay envoyé numéro
tegal la lépp. sama jigéen la woon ndeysaan mais xaw ma noonu la mel quoi. doo jël affaire yu jigéen nga tege ko ne. man maa ngi nii lu ma góor ak yow bu ma bëggee mu neex day neex tey bu subaa mu jël farak saa di. ko la am daaw. mouchoir agité nga koy def. boo defee li ngay def sànni fa. yow sa bos day xaar man kay bosam la yaa xam. foog ma tàmbali kon baax na léegi su ma jógee ma tracé loolu. t'inquiète pas. yaakaar ngeen ni su ma ko lii dina cof booy. dama fàtte ak man. non yow tout est possible. bu naree impossible ma emprunté une dizaine. oui ma jox ma numéro am léegi. mu jën yow joxe numéro léegi dafa xew bàyyi ma send la ko WhatsApp. dama yàqamti affaire bi bàyyi. bul yàkkamti maa ngi fi man mi ñëw wax la sama wax tey yow toogal xaar ma dinaa la ko send. booy maa ngi lay déglu de. mu jën mel na ni pare na. isa sama condition mi ngi taax. numéro rek laay xaar. kon jeex na tàkk. bii xëy yow la de. Anna xam naa nag danga ma wax dara quoi. si depuis lors maa ngi gis sa numéro sama téléphone nii mais du ma ko mën a jël quoi. oui c'est vrai. mais ba jàmm. mën naa ni jàmm la du jàmm c'est juste dama bëggoon ñu waxtaan ci cadre Bijou. Bijou. bah bien sûr Bijou. non Anna rus naa la trop nag rus naa la trop. mais su ma leeroon ni laax man fii buñ fi ñëwee nii ci domaine Bijou nga may wax kon c'est pas la peine kon ma di fi ñëw. ah bien sûr dinaa la wax ak yow ci cadre Bijou parce que yaa ma ko présenté non kon su ma demee ba gis leneen sa diggante ak moom il fallait que mu wala wax ak yow. Anna rus naa la trop daanaka sax xamoo sax yow lu bari mais tey jii su ma toogoon fii di la wax tamit ci domaine Bijou maag moom suñu relation ni mu commencé ba nii ak li tax maag moom ñu bàyyante tey jii tamit da nga toog maanaam ni attends mais est-ce que li tamit maanaam c'est normal ànd man ak maa mën a bëgg. yow mi nga xam ne bëgguma ko dul yaa jaral nga ma guux pétrole di wantaa ak maa mën a dund relation bu sincère mais dafa am loo xam ne tey jii man du ma bëgg man kenn di sarteel man xoolal sama der mais wolof Njaay xool daan na ko wax lim naan jigéen soppal tabul woon si mais l'essentiel moom ay cadre Bijou yooyu noonu man bëgguma sax xoolal nga gis xoolal waxaat. yow instant bi waxu ko fii rek nga fi wax waxoo fi leneen yow Bijou daf la bëgg yow xam nga loolu. léegi Bijou wax na ma gëm naa ko gëwuma ko parce que man yow yaay sama xarit léegi dama bëggoon nga expliquer ma wax ma sa cadre yaag Bijou lan la. Anna sama cadre man ak Bijou bëgguma sax laa di jéem a di xuus man l'essentiel maag moom bàyyante na nekk si leneen man ma nekk si leneen. waaye loolu du ma ko seetaan. lu tax mënoo ko seetaan. lu tax ma koy seetaan parce que Bijou daf la bëgg. su ma bëggoon léegi man dana jéem a joué ak man léegi rôle bi dana jéem a man dama jéem a di trompé mais am na yenn yoo xam ne sax nekk lépp sax la ñuy wax essentiel daal moment t'inquiète quoi boobu ci loolu nañ jéem a tourné passe xool si leneen quoi. lépp lu ma la mës a ñaan defal nga ma ko
léegi dama bëggoon nga woo ko nga wax ak moom. Ana rus naa la trop rus naa la tellement man daal l'essentiel dinaa jéem a def nag le tout ba jéem a toog ak moom. waaw loolu rek nga mën a def da nga koy woo nga wax ak moom parce que boo waxee ak moom. su ma ko defee rek à cause de toi. waaw ba tey. l'essentiel mais moom loolu jël ma woon sax pare ma woon sax pour jël décision pour naan damay jéem a nekkaat ak biso bi yooyu noonu yow xam nga ne yow man du ma joxe bopp di rocc làgg te man su ma xasee ni ban yi man yow la. xam naa la bu baax boo waxtaanee ak moom ça va aller. ok moom defi nekkee nii rek di ma dëfal di ma ñaan ak affaire xam nga ne yow man moom du ma la mën a gàntal ci dara ndax moom yaay sama xarit di sama lépp. oui c'est vrai. damay wax sa xalaat damay wax sa xalaat ma wax la sama xalaat yow mi ma tànn ci seen biir def la àndandoo nara fas yéene nga doon jabar ngala buñ direeroo ngala buñ direeroo ma kenn duñu kekkantoo waayow yow la ay waxal man de bëgguma ku dul yow bu la fëkk yóbbu yow yow la ay waxal. tey moom gaa moom wax nga ma dëgg yedd nga ma teg nga ma si axe. c'est normal. non tey moom gaa moom doo ko ndaw. c'est normal parce que sama mag nga. si sama xarit nga sama lépp nga. non gaa non maag yow moom yàlla moo ñu boole. waaw gis nga. mais moom gaa li nga wax sax man loolu laay def. du rek. kon neex na. xaama am lu ma kii nii. Baadu moom ngay woo. non woo moo ko de kon day teel quoi. am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante. lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko. xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko. moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko. nit ak jikko nit ak jikko. Mon amour, comment tu vas? yaa ngi si jàmm alhamdulilah. wala na lu xew? c'est que dafa am loo xam ne dama koy sentir sama xol boo seetloo ni maag yow yàgg na n'est-ce pas. dëgg la su ma la wax ay mots yoo xam ne maanaam da lay dépasser wala genre. ana man dama bëgg maa yow ñu nekk ma bëgg nga doon sama urul ay nii. yaa ngi xalaat. ana nit laa comme ñëpp ana je t'aime d'un amour platonique ana dama la bëgg ba dof bëgg la ba réew te lii dama ko yàgg sant ana. ah d'accord da nga yaakaar ni poème d'amour yi may partager ak yow ak ni may comporter ak yow nga yaakaar ni dama la nopp
yaa ngi nax sa bopp man sama góor laa la jàppee xoolewu ma la benn bët am Ana te nga bañ wax loolu loolu lay wax parce que loolu moo am dama la bëgg ba si xel dama la bëgg As li may wax naa ko ba pare man xoolewu ma la bët benn bët lu dul bëtu xarit bon sama relation ak yow mën na jeex nag mais sama xaritoo ak yow du jeex d'accord dégg naa la d'accord lan moo xew dama gis ne ci démb léegi dama nekkoo de du dara du dara ah tey nga ma wax lan la du dara yaa ngi bëgg a jaaxal sa kanam ji démb léegi wax dëgg fa yàlla li ma ci gis neexuma dara wax ma lan la lu xew bay mënuma tegal ndékki léegi muy ndékki ak léegi ma ko bëgg reste la ay wax baal ma ak amul ak maa xam ne lu nekk ma ngi koy def pour def sa bànneex mais à chaque fois ñu ngi comporté lan la arrête wax jaa ngi bëgg bari loolu la yow laa koy laaj ma jàpp ñu ànd di ma ñu laaj ku ko cofeelam dina nu gaa tax mu fuum ci baat bëgg naa ñu ànd waaye puusi du bunjaa utilisation bi mu nekkee ak man dara ñëw ma ci chaque jour maa ngi def lu nekk pour dabu bànneex mënu ko ma trouver solution merde man booy bi may troisième fois man may woy di man lu ma dal du jàmm xaw ma dañ maa liggéey xaw ma lan la bàyyi mais dara alors boo gis am na retour dama koy amaat nii ins bi maa ngi war a jox borom oto bi mu xaalisam ins bi ni bàyyi ñàkk naa fi ñàkkaat fee bàyyi lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit dama la bëggoon a jox benn conseil en tant que père gis nga boo amantee sa problème ak sa copine da nga koy woo fekk mu wax la xalaatam yow aussi nga wax ko sa xalaat mais c'est mieux. lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko. ba ma ko tay lu xew da ngay toog di xalaat rek xalaat bëri baaxul de petit man tukki rek laay xalaat sama papa dafa ma war a yóbbu ma tukki moo gën bàyyi ma fii rek maxu man de gis nga jamono ji su ma gisoon papa ju may toog di waxtaan comme li nga am naa sant yàlla bu baax du ma wax dara petit li nga wax dëgg la de mais àdduna bi rek ku nekk ak sa bëgg-bëgg mais maxu li nga bëgg bëggalu ci yow nag nga xam ni yàlla moo ko dogal gis nga dégg naa ci mag mu ni ndaw bu nekkee ci àdduna yàkkamti wërsëgam yàlla da koy jox li mu am lépp jële ko fi ñaanal ma jàmm de salaam bëri bi xanaa ma laa dénk sax dama bëgg gudd fan gis nga nit bu nekkee ci àdduna ba gudd fan day yor ji koy xorondom ni mu yore ci koy xorondom xamoon naan si ngay nekk ñëw naa sa kër sax fekkuma la ma xam ne yaa ngi fi moo tax ma ñëw bàyyi say waa kii Sir Ulay waaw maa ngi toog Sir Ulay yow daal yow nga am bës ba ma quoi waaw damaa xew man la waa ana Ulay Ulay bàyyi naa ko bàyyi naa ko de lu tax nga ba ko daa ñaaw ñaaw
naa la xamal benn mbir nag gis nga léegi jigéen bul xool ñaawaayam xoolal jikko ji bu jikko ji rafetee rek leneen lépp amul solo. man sumay wut damay takk jabar ji ma bëgg war ma ci taaram yaay di ko balaa soxla taar du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal yaay doy ma man ku rafet lay takk ndax la dama ñaaw bëgg a takk ku ñaaw damay takk ku rafet sama lu ma si gën a métti yow yaa ngi naan Oulaye dafay ñaaw yow yaa ngi ñaaw àllum ne di xas sa ñaaw ay parce que looloo tax na nga war a takk xale bu taaru bu toog xorondom amul doole de bu ngay dëgg muy dee xorondom amul doole waaye yoonam du sax ñax ndax du fa jug lan mooy loolu maanaam nit boo nekkee ci àdduna dangaa war a am li tubaab bi naan persévérance yow bul seet am nga doole wala amoo doole yow amal persévérance rek te sax su wut lu baax nit nu muy am yow nit nu muy yore jikko xorondom moom gisoo leen lu mu fi def da ngay xare rek mais am na jamono bu xiif daan am dañ daan daaj ji kër xorondom di fa wut saako dugub di ko yóbbu nu mu ko daan yóbboo pourtant par benn la ko daan yóbbu sax de ndégam xorondom moo am patience boobu asuma laa ñuul kon xaaral ma jikko xorondom sax yooyu te lii foo ko jànge si nekkoon jàng naa si école sax de mais lu bëri si mag ñi laa ko gëstoo ndax Sénégal am na mag ñoo xamante ne boo leen déglu doo jaaxle te doo réer xoolal lool rek non loolu kay gis naa moom man moom danga may faj la doo ko ndaw nag mais naa la xamal leen de jamono ji moom gaa booy taamu moom jigéen bul taamu ñaawaayam bul taamu tamit rafetaayam xoolal jikko jo waay yow danaa ñaaw àllum neen ba di takk xale bu ñaaw bay takk ku taaru ku rafet waaw da ngaa xew nag loolu moom boo ko waxee mooy loolu ba da nga am beneen gel bu bees dima ko nëbb jugeel ci loolu léegi yow jógee nga léegi yow ci Oulaye waaw yaa ngi ci kan léegi maa ngi si Ajara waay kon léegi comme que yow Oulaye moom may nga ko bës yow ko Ajara léegi yow loo ko indil Oulaye dama ko may bës ba pare parce que ko dama moo tax it de jaaxle woo réero yow sa xel mi jaaxal nga ma de bee bul ma teetu de xaaral laa dégg ko déet déglu ma sama doom lim la wax lu wér la ndax tepp moo gën yuréet moom pëng rek doomu aadama da ngay am néggandiku ndax loo gis àdduna boo ko xaaree mu ñëw boo ko xaarul mu ñëw kon nag xaar ko rek boo ko xaaree lépp dana baax incha allah ndax lim la wax nii ni bu gisoon wéy juróom man sama yaram sax dafa dal ndax wéy jur bitig la bu ubbee jëndal bu bitig bi tëjee perte la te àdduna bi lu doy ñëw fi suñu doyloo rek a fi ñëw ku xeebul sax noos yaa ngi noos na nga muñ te jàpp ci yàlla Europe gi ngeen di wax nit dem na Europe te amul dërëm fii bu ngeen ci xoolee li ngeen di xool ci Europe da ngeen di am fii dara ndax ñun ñii kat fi la nekk ba ni xale ba léegi ba soq ko bi jaaw wax dëgg yàlla tey sunuy teraanga yi fii leen ko am bu leen jël lépp rek def ko ci Europe dégg nga na seen waxtaan nag am na solo waaw maa ngi jéggul gis nga li la ci wax bàyyi ci xel bu baax ndax àdduna bi kenn jàppalewul kenn bu fekkoon nit ñi jàppalante nañ seen biir danañ avancé mais nag fii lu waaye def boppam te lu mu jeex fekk loolu dëgg la de mais yi nga yaakaar ne Sénégal bu ñu jàppalante woon du gën a avancé dañuy avancé mais dañoo jàppalante wul boolewuñ seen xol yi mais lu waaye mu jeex yàlla baax na lu waaye def yow la jàppal gam waaw dawal gin caaki Ajara yow caaki yow laay waxal caaki gin yow Ajara caaki gin dama laa bëgg gin tontu ma gin par la force gin yow Ajara gin dama laa bëgg gin tontu ma gin yow par la force ba xam nga ne lii bis boo ko wayelee Ajara waxuma la ba sax mais yow ak seen waa kër lay bàyyi Junior non man daal man dag may faj quoi yow da ngaa neex Junior dama bëgg ñu waxtaan sérieux quoi ndax yow sama xarit nga te munoo maamul quoi te àdduna amul benn solo sëy nii ngay nekk nii ay jigéen ak yi maa bëgg nga génn si parce que jigéen ñi nan lay tardé yow ku la yàlla booleel donc am quoi mais ku la yàlla booleel mooy loolu sama xarit nga nag moo tax ma lay wax quoi. taal du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal
jabaru bataaxal baay terima man sumay wut ay jabar yo bëgg xool ma ci taaram yaay di ko balaa soxla ndax taar du sëy ma sëy ak jabaru bataaxal baay sëy ma ndax taar du sëy du ma sëy ak jabaru bataaxal yaay doy ma teew bi ma maamu non si loolu moom gaa dëgg la quoi te yow moom da ngaa bokk ci man quoi ndax dafa am yoo xam ni yàlla moo koy def mais lii moom ay détails yu ndaw rek mooy loolu mais t'inquiète. tey jii de damaa bëggoon ñu waxtaan ndax umpale woon ni ba sama jigéen ne àdduna ba na dem wax dëgg yàlla taxaw bu rafet nga ma taxaw ba tax jooyu ma dara manqué wu ma dara lu ma bëgg suba ba ngoon maag papito ak na fi yaay ji te bu dul dara sax yow yàlla ma féetaleeg yow ndax dangay sama xarit rawatina nag sama génn àdduna fu ma féete woon rek féete nga ma taxawu nga ma jàppale nga ma ba tax dëgg yàlla jooy ma dara kon mënuma lu dul sant la gërëm la ñaanal la aussi di la ñaanal yàlla sa taxawaay yàgg vraiment kontaan naa daal. jërëjëf da ngaa baax rek waaye loolu moom ñoo ko bokk man def ci sama njaboot laay def ndax lépp loo xamante ne bii ne rek maa ngi koy def ci sa njaboot ci sama njabootu bopp laa koy def parce que yow it umpale woone ba sama mag ji génne àdduna ba léegi taxawaay bi la waat ci njaboot gi yow yaa ngi koy def tey bu la neexoon nga mel ne leen ndax jamono changé na comme que yàlla dogal na ne yow it lépp loo xamante ne bi ne taxawaay bu rafet la nga di ko def rek yaa ngi ci kon ñun nag dañuy sant bu baax suñu xol seet na ci yow bu baax a baax di wax ne rek xëy na àdduna moom amul solo mais di ci des sa kus néew nañ koy rafetal ndax daanaka yàlla waxul kenn dara. waaw. dara xewul de. dara xew. dara xew. sa kanam bi da nga koo tëj kanam di ko soo waaye kooku tëjee mu xam ko fan moo xew. benn dara sama dara ma wax la ko. visage bi de xaw ma ko ci yow. loolu day am ci nit parfois. d'accord ma ak yow lan moo la nakkari lan laa la def. defuma dara na ko yomb. nga ko xale de ma daam lu mel ne ko. fan yi sax maa ngi doon bëgg a laaj ndax gëj ngaa dégg Bintu ndax daanaka man boobu ba léegi dégguma ko gisuma ko xaw ma ci lu mu nekk aw ma ci moom benn information. dégg la Bintu ñi ngi déggante. ñu ngi déggante. mais nag man bu ma sañoon. Bintu toog ci kër gi comme ni ma toogee ci kër gi ndax wax dëgg yàlla jàpp naa ni lépp loo may defal rek Bintu ñëwee di nga ko defal kon waree fam moo doon mu toog ci biir kër gi ndax tey suñu borom kër génn na de waaye jooyuñ ko ndax yaa ngi fi. man nag bu ma sañoon wax dëgg yàlla mu toog ci kër gi lu néewoo bari li fi nekk ku si néew ñu mun di ko bokk mu bokk ci ñuy téele njaboot bi parce que ñun dong mën nañ ci néew doole waaye ñun ñëpp buñ jàppee tee rek yàlla mën naa def réussite donc moom aussi bu góorgóorloo ñëw ci kër gi dellusiwaat àndaata ñun liggéey bi day tax mu gën a yomb rek waaye nag nit ku nekk nag ak xelam. loolu du ma la nëbb dara ndax da nga bokk ci man. si am na loo may nëbb daa mu nekk sa xel. dara nekkul sama xel dafa am beneen jigéen boo xam ne si daa nekk sa bopp bi di ko tuubale dis-moi. du ma sa morom na mujj tey na njëkk tey nga wax baat bi. de baal ma ak c'est juste correct bu fekkente ne dafa am beneen jigéen bu nekk sa xel. xanaa déggoo ma la wax yow. man mu dox ci wax ci. da nga ma yëpp na mujj tey na njëkk tey nga may wax baat yu mel nii beneen jigéen si nekk sama xel man maa koy dox yi wuti ko comme
comme ni ma doxe ba gis la takk la indi ci sama kër su ma gisee beneen jigéen noonu lay def dem takk ko indi ko ci kër gi na mujj tey na njëkk tey mu may wax baat yi beme nii dégg nga ma lu ko dal ki ngeen ko wax ji rek mu comporté ak man nii am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko